حسن خات فجاء بجاه أفضل من لله خات لجاء. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki julit yi, bokki taalibe yi, bu ñuy jàkkaarloo ak jëmm ji di sëriñ Modou Mbacké Maawul Hayaat moom sëriñ Amdi Moustapha moom sëriñ Modou Ajara moom sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu mag ma mu amaat kaddu yoo xamante ne bii kaddu yi sant yàlla la ak sant yonent bi alayhi salaatu wasalaam di julli ci moom waaye yeesalaat pas-pasam ak yaakaaram ci Seyxunaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. ñu toog fii ci pàkk bii di Taybatul Karim sëriñ Modou Mbacké Maawul Hayaat fas yéene yëkkate ay kaddu jëme ko fan. nee na ginnaaw bu mu sante yàlla mi ko bind sant yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ne moo ko andil diine l'islam feddliwaat yaakaaram ak pas-pasam ci Seyxunaa Ahmadul Xadim mi nga xam ne moom la yàlla indi ngir mu xettali jaam yi. nee na mi ngi sant sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Saliou mi nga xam ne tey jii moo toog toogaayu kilifaam gu tedd ga di way juróom wa di sëriñam ba di sëriñ Saliou Mbacké te mate ko sëkk. nee na muy ñaan sun borom subhanahu wa taala mu yàggal ko ci jamono lool te mu ànd ko wér. waaye nee na mi ngi santaat tey ñaanaat sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy xalif général de kullu murid yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te doole ak wéram. sëriñ bi nag dafa wax ne mi ngi yëkkati kaddu ci turu boppam waaye turu kilifaam ndax yoon ni mu baaxoo doxee mooy nit ku nekk da nga war a am kilifa. ndax sëriñ bi nee na ku ñàkk kilifa rek seytaane di sa kilifa te moom kilifam gii nga xam ne moom la yàlla jiital ci kanamam muy taawub sëriñ Modou Ajara waaye taawub sëriñ Amdi waaye di xalifam sëriñ Modou Ajara di sëriñ Fallu Mbacké. nee na kaddu gi muy yëkkati moo ak kaddooma mooy waxaale ci aw turam. nee na di xamal bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi ne daana am ndigal muy neex ci moom lool daana am ndigal mu di ci sant yàlla waaye ndigalul ren lii nag da leen a bëgg a wax fi mu ko toll. nee na ndigal la loo xam ne da ciy yeesalaat pas-pasam da ciy daasaat ñawkaam da cay feddliwaat ak laxasaayam fàtte mboolem lu newoon ci ginnaawam te dëgmal li ci kanamam xam ne ngërëmul Serigne Touba liggéey bu mu la sant jàppal na ca booba nga koy amee. moo yaa jortu nag te am ci yàqin bu wér ne yaakaar na ne ci Xelcom ren ji ci la aajo yi ñëpp di fajoo te yéene na doomu aadama yëpp am seen aajo faju moo tax wax ne mi ngi tàllal loxo mboolem biir réew mi ak bitim réew fu ab taalibe mën ne ci kaw suuf sëriñ bi di la xamal ne ndigal lu ko gën a ñor lii mosu koo jot. jëfi boppam sax nee na ndigal lee ko gën a ñor ndax xam na seen pajog aajo mi ngi ci liggéeyal sëñ Touba. sëriñ Touba moo wax ne waqdi hawaa'ija allazina daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamoo del wax ne inna allazina saarahoo fii xidmati falahumu diyaara wasal jannati. sëriñ Modou nag wax ne ginnaaw da leen a bëggal ndimbalul àdduna bëggal leen texeek àllaaxira te sëriñ Touba nee na yaar yooyu kenn mënu ko am te liggéey loo ma moo tax mu woo leen ci liggéeyub sëriñ Touba bii di sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou muy lan ngóobum Touba tooli Xelcom départ bi wala doon ajjuma la 12 ginnaaw bu nu sëlmalee ajjuma waaye nag ma nga jëm ca Daaru Salaam kërug Daaru Salaam ga sëriñ bi da wax nag naka jekk Xelcom bu masaa jib danaan sëriñ bi lépp lu ma fay jëfandikoo rek teggee naa la ko ndax koo xam ne da ngaa waroon di yalwaan di dunde ba noppi di liggéey suñ la mayee nga teggil la yalwaan ma dund ba da nga koy wàccel sëriñ ba. nee na moo taxoon mu ne woon sëriñ bi ndoxum naan sax wala xorom laaj ñu ko fa lépp danañ ko yóbbaale waaye nee na ren da cee bëgg a dolli jumtukaayu oto yi nga xam ne sëriñ bi da ko daan jox nee na teggil na ko mbooleem lu jëm ci wàllu oto dana ko wutal boppam lu jëm ci wàllu xiiwal dana ko wutal boppam doomu aadama ju bëgg a dem sax te amoo foo dem boo jokkoo moom ne dana la jàppale ci lu la yóbbu liggéeyu Xelcom ba ndax moom daa jàpp ne bu ñëpp bàyyi woon moo ko war a def ndax amul ko du sëriñ Saliou. nee na moo tax muy xamle ne taalibe yi fuñ mën a ne xarit yi fuñ mën a ne soppe yi fuñ mën a ne nañ jokkoog téléphone yi rek fu doomu aadama nekk rek dana la fa yóbbu waaye daal nee na lii moo di ab xareem yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu masaa dëgmal ci xare bi sahaaba bu mu gestu gis la ci ginnaawam rek mu ne la bokk nga ci fastabsiroo bi bay'ikum allazi baayaxtum bihi wa zaalika huwa al-fawzul azim. nee nag istara lañ def nag inna allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. sëñ Modou nee na jaayante joxe sa alal joxe sa bakkan maa ngi dellu bokku ci. nee na lii nag dañoo war a yamale rek xare bu sëriñ bi woote woon kon nag ñun ñëpp nañ maase fobu te xam ne bis boobu amul bis bu ko gën a ñor. départ yi nag képp koo xam ne yaa ngi ndakaaru nee na ñi féetee Kër Mbay Fall ñoom ak waa Caaroy ak waa Yëmbal ñooy bokk benn départ Kër Mbay Fall lay doon. bu dee ni ñi féete Yaraax magasin ak Asalem ak Colobane ñoom ñëpp Yaraax magasin la ñuy déparé. bu dee Pikine syndicat la ñuy déparé. bu dee Mbour ak Seeseen ñoom ñëpp Mbour la ñuy déparé. bu dee Parcelles fédération bi xam nañ fañ daan déparé nee na oto dana fa ñëw. Tëngéej nee na am na départ. Université Cheikh Anta Diop
mbooleem étudiants yi ca buntu kër ba ca buntu ba la ñuy déparé. Kaolack am na départ, Njaareem am na départ, fii ci Touba Taybatu Karim mooy départ bi. Départ bi nag ajjuma lay doon ginnaaw bu ñu sëlmalee tisbaar ba noppi di la 12 sëriñ Touba Mbarasaan it am na départ ak Géejawaay it am na départ. kon fu waay mën a nekk sëriñ bi nag nee na yéen ñi nekk bitim réew bu ngeen mënta ñëw it nee na ngeen xam ne liggéeyu sëriñ Touba la te sëriñ Touba du fay kuy xoole bàyyi kuy jëf te bu sañoon yéen ñëpp ay bokk ak moom pay bi. ku ñëw nag fa nga ko fekk ku demet fa nga ko bàyyi du fa jëg mukk te liggéey ba noppi wut ba sëriñ bi na ko jaajëf. képp koo xam ne nag bëgg nga ci ab jokkoo mën ngaa woote ak sëriñ Gora Gueye ci numéro 77 555 70 15 wala nga jokkoo ak jëwriñ Baye Fari Sey ci 77 640 02 22 640 02 22 ñoo ànd ko ak jëwriñ Yaxya ak mbooleem jëwriñ yëpp topp ci ginnaaw sëriñ bi fas yéene lam bëgg ñu def ko lépp bam am ko nam ko bëggee ba dégg jaajëfam mu dégg jaajëfi sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou su ko defee ñu am jaajëfi sëriñ Touba. di feeñal sama cant li nga wax da nga waxaale wax ji jëpp ndax ren jii day li ma yëg ci cant mënuma ko wax waaye nag dañ ko fas yéene jëfe te jëmmi yàlla rek tax ak jëmmi borom Touba. cant googu gi yëpp nag ñoo ngi koy jëmale ci ki nga xamante ni mooy suñu sëriñ di sëriñ Saalih te ñaanal sëriñ Cheikh mi toogab jataayam yàlla yàggal ko te may ko ak wér ak tawfiq yu yokk lool ànd ak wér léegi mucc ak mucc la tañ ànd ko ñun ñëpp. ren nag maa gàddu lépp wàcce ko taalibe yi lu dul ay benn yoo xamante ni moom ñoo jaayantoon diim waaye ñeneen ñi ci des ñëpp yóbbaale naa leen soññu ma kenn ñi may soññe daal mooy ab teewaay ñëw teew liggéey waaye leneen li ci des muy jumtukaay yeeg yu mel noonu lu dul ñama ci settee ñi ci des ñëpp wooye falal naa leen ko waaw sama addiya nag jox naa ko Alaaji Yaxya mii leneen lu mu laaje danañ ko def ak ñeneen ñi nga xam ni ñoom la war a jokkool ca loola loolu nag sant rek lañ ci jublu wooye falal nañ taalibe yëpp laaj bi kenn lenn lu may sant daal lañ gën a yëg ci lépp waaw sant lañ gën a yëg ci lépp yàlla na nu yàlla dolli yàlla na nu yàlla sàmm kenn ku ci nekk nag na nga jàpp ni sa teew fa fas ca lépp loo bëgg adduna ak alaxira lu waay bëgg ci xolam te fas ko ca noo ngi rafet njort ci da nga ci am tawfiix ji kawe sa njort ndax nun de yëg nañ ci tawfiix jun mun ta wax dañ koy dund rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ربي بما يسره الأسان خاد فجاء بجاه أفضل من لله خاد لجاء